lii si lekk nga koy def lekk boo xam ne danga koy bokk yow ak sa jëkkër wala yow ak sa jabar wala yow ak ki nga bëgganteel ndax njëriñ yi secret bi ma leen di jox dafay boole ay diggante day rataxal ay diggante day neexal ay diggante ñaar ñoo xam ne dañoo wanante ginnaaw wala ñaar ñoo xam ne toujours dañuy dëkk si xuloo dëkk si coow dëkk si xeex wala dëkk si wanante ginnaaw wala ñaareel li nga bëgg si ki nga bëgganteel sax doo ko faral di am jotee bi daal mooy gën a ëpp seen diggante fexeel nga def secret bi waaye nag da nekk si farata lii moom mënoo ko utiliser tant que amoo occasion pour mën a lekk ak nit ki wala nga mën a naan ak nit ki te jubluwaay bi wax naa leen ko farata la da nga koy def pour jublu si lu baax sa diggante ak nit ki ndax jàmm ak salaam ak mbëggeel dina am ci diggante boobu incha allah ginnaaw loolu pour ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a def istixaara di seetlu seen mbir si wàllu diggante wala lu jëm si wàllu couple bi nga ñu yónnee message si numéro boobu noonu 76 605 63 19 am na whatsapp bu ko defee mu ne leen defal istixaara si li ngeen bëgg mbir mi yomb na jafewul lu yomb la comme dañoo toll si jamono yoo xam ne yenn saa ñu joxe ay secret am ñoo xam ne duñ ko mën a def wala mu xaw a métti si ñoom te secret bi nekk na secret bu ma tàmm di def bu ma tàmm di liggéey di ko liggéeyal ay nit dégg nga di ko jëflante ak ay doomi aadama yoo xam ne ñu ngi si gis seen bopp bu baax a baax te ñu ngi si jox ay retour yoo xam ne alhamdulilah rabbil alamin kon yow mi koy def itam na nga am ijaaba te itam nga jublu si farata waaw bu ko defee incha allah rek maa ngi ñaan si yàlla balaa nga koy def sax yéen a yàlla sotti li nga bëgg secret bu am solo la bu am doole la ngeen déglu mu bu baax kon li ngay bind mooy li nekk sa écran noonu xaatim boobu ma bind xaatim bi rek nga ñu bind ko noonu soo paree nga def ko si xooj ko si ndox mu tuuti rek ndox mu yem ndox mu jërëm yu bari nga jël gàdd ko booy togg nga def ko sa togg wala nga toqal ko si togg bi boo ko toggee pare wala nga def ko si li ñuy naan moo xam boisson la wala jus wala dara nga def ko si waaye nag da ngeen koy bokk bu dee lekk la da ngeen koy bokk lekk bu dee naan la da ngeen koy bokk naan nga ñaan si li nga bëgg sa diggante ak moom boo paree nag nga tifli si wala nga ëf si ëf bi sax moo gën a civilisé nga ëf si nga wax wal xaytu alayka mahabbatan minni wal xaytu alayka mahabbatan minni wal xaytu alayka mahabbatan minni ba mu mat juróom-ñaari yoon nga ëf ko si ngeen doog a lekk dégg nga loolu mu nga ko wax sa xel nga ëf ko si beneen bu mooy baat boobu ngeen gis si kaw mu bind ko mi baduuxu paaka ngay ut paaka 100 francs yi ngay ut rek bu bees nga bind si baduuxu mooy bind boobu nekk si kaw soo ko bindee ba pare si paaka bi nga ut benn pomme bu verte nga xaaj ko nga dagg pomme bi si digg bi nga jox ko benn partie bu mu lekk beneen partie bi nga jël yow nga lekk ko dégg nga boobu tam baax na lool boo koy daggee itam nga ñaan sa diggante ak moom li nga si bëgg sa kër bu doy waar la yoo xam ne man dama koy liggéeyal ay nit te xam naa li si ne kon yow mi koy def jubluwaay bi na rafet jubluwaay bi na nekk farata te maa ngi lay ñaanal boo ko defee yàlla yàlla defal si tawfiq yàlla may la si ndam yàlla dimbale leen jàppale leen neexal diggante yi surtout jigéen ñi sonn nañ trop yenn saa yi ku la si woo di jooy wala ku la si woo di la wax soxlaam si wàllu sëyam wala si wàllu digganteem da nga dem ba di leen yërëm waaw di wax ne tam ne góor ñi tam nañ comprendre jigéen te di leen yërëm jigéen amul xel amul doole waaw kon loolu maa ngi leen koy baaxee di leen ko bàyyiloo xel ndax jamono ñu toll nii dund bi lu mu yàgg-yàgg rek si jeex lay mujj kon toujours rek nañ ci rafetal moo xam diggante yi wàllu xarit yi moo xam wàllu mbëggeel yi moo xam wàllu sëy yi moo xam lu munti doon ne lépp rafet rek waaw kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje bu suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu